asalaamaaleykum mbokk yi tey nag dañoo indi fii secret rawxaan bi nag secret kuñ fayakun léegi nag rawxaan yi nekk fii yëpp ay rawxaan la ay du yàlla te bii yëpp allahu kuñ fayakun di ay rawxaan la kii nag benn rawxaan moo fi ne waaye kii nag yëpp ay rawxaan la ak seen tur bii itam yëpp ay rawxaan la ak seen tur léegi nag dañuy wane ne rek maanaam rawxaan ci kantam yàlla day faj aajo yi ci bu yàlla nangu itam ñu ngi ko wane ne rek comme nataal yi nga xam ne moom la ñuy def nataal yi nga xam ne dañ koy def di koy def ay jinne wala yooyu di koy jaamu loolu dama ne ay erreur la rek ay erreur la rek parce que nit ki dafa am koo xam ne boo fàttaloo wala yàlla bu la bëggee may da lay boo ndeefu leer mel ni jinne yooyu nag buñ la bëggee bu ñu bëggee ngi ak yow wala ñu bëgg daal am ak yow ay relation dañ lay won seen bopp dañ lay won seen bopp ba nga xamante yow di nga leen mën a nataal waaw loolu nag ñaari ñoom ñooy lay roof ñoo lay roof xam-xam boobu maanaam ñu mel ni dañ laa robotisé ba nga xamante ne seen jëm jooju di nga ko mën a rëdd di nga ko mën a dessiné ni ñu ko bëggee bu ko defee nag secret kun fayakun bi kii secret kun fayakun bi bii tur yàlla la tur yàlla boobu nag boo ko seetloo léegi rawxaan bii moo koy doxal léegi nag ci tur yàlla bi nga xam ne nag moo ngay ñaan ci la rawxaan bi ci kantam yàlla ci la koy dooleel ci la ko yàlla dooleel kantanal ko ci barke tur yàlla boobu pour rawxaan bi mën a dem faj sa aajo ni ñu koy gis ni nag boo ko gisee da ngay naan dessin la waaye kii nag dessin la ci koo xamante ne amul baatin mais kii boo ko xoolee ku am baatin wa ku yàlla may bu ko xoolee day gis jëm buy dund di wax nga mën koo wax say aajo mën koo yónni mën ko def lu ne kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh